mbokk yi asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg asalaamaaleykum dal leen ak jàmm li ci xibaaru digg bëccëg yi mbokk yi li ci gën a fës nag di mbir mu doy waar moo xamante ne nii mooy wax fële ci Sen TV lii nag xam naa ne bu ma leen ko waxee dina doon lu leen yéem lool ndaxte waa joojee nga xamante ne nii chroniqueur la nekkoon fële ci nga xamante ne nii moo di Sen TV ñu xamoon ko ci ay chronique yoo xamante ne nii daanaka lenn loo xamante ne nii luy niroo xam-xam la rek waa ji mosu koo wax buy wax rek day wax ak façon boo xamante ne nii façon bu xaw a doy waar la gis ngeen ma nag tey ni ma ñëwee daanaka sama kanam gi sax mënuma ko orienté jubbanti ko ndax journal boo koy def da nga war a correcté xaw a régler tuuti mais li ma leen di waaji war xam naa ne dina leen jaaxal gars yi ki nga xam ne moom moo di Kader nekk fële ca Sen TV ndeketi yoo moom mii musul nekk chroniqueur waaye waa ji bañ xoolee ba xoolaat càmbar ay dossier ndeketi waa ji animateur la woon du ma def dara lu dul ànd ak yéen ñu xoolee élément bi te dellu siwaat mbaadu yéen tamit da leen xaw a tuuse ma ne ko mbaadu yéen tamit da leen xaw a tuuse ay waay aysa aysa ay jëleen ñu dem ay jëleen ñu dem ndax noppi ngeen damay laaj ndax noppi ngeen am na ñu leen dem destination 3h30 du matin lay doon ay waleen rek aysa aduma leen ci woo génn leen ñu dem seen soirée sénégalaise tàmbaleeti fii ci Dunia FM ay waleen rek aysa aysa adu min ngeen ma ci lii adu xam ngeen ma ci lii dama ngi leen jóg leen ñu dem rek samedi ak samedi lay doon mardi ak mardi lay doon way daal bu neexee fii la soirée sénégalaise bu neexee fii la ay waleen ñu dem express bi daa bëri coono yi daa bëri waaye mbégteeg ba neex daal mënta ñàkk ci li ñu nekkee jóg leen ñu dem yëg-yëg la laa wax mbokk yi ngeen baal ma ci xibaar yi lañ nekk ba léegi ku nekk xam na ne xibaar dafa ànd ak tuuti sérénité ba tax na maanaam yu mel nii su ma koy wax faaw ma retaan ngeen baal ma ci kàddu yi ba xam ne retaan yi mënut a ñàkk waaye balaa maa développé ci ki nga xamante ne ni moom moo di Kader ma di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke sama xarit boobu di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacke di ñaankat boobu nga xam lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla da ko ci may taw feex xam naa ne boo paree dinaa la boole Kader mii nga am noo jëflante ak moom mais tamit day ñaan day li si xaat jël leen numéro Serigne Moustapha Mbacke ku ci yor numéro Kader nga joxaale ko numéro Serigne Moustapha Mbacke mu defal ko ay ñaan ndax xam naa ne ku yittewoo ay ñaan la mais mbokk yi ndekati yoo ki nga xamante ne nii moom moo di Kader nekkoon ci plateau boobu nga xam ne moo di Sen TV ñun nag ay xale lañ xam naa ne lu bëree bëri daf ñuy rëcc waaye nag yàlla dogal na ne réseaux sociaux yi mu ngi fi bi ñu càmbaree ba xoolaat kii di Kader ndekati musa nekk chroniqueur lu nekk wax na ko fi nag taxaw na def ay analyse am taxaw na sor ay costume am taxaw na xoj bopp façon bu nekk def na ko fi waaye ba ñu càmbaree ba càmbar nekkati yow ki nga xamante ne ni moom moo di Kader animateur la nekkoon waaye ku nekk xam na ne depuis mois de mars 2021 ba fii ñu suñu jot yàlla tey jii li gën a fës ci xibaar yi daanaka lépp politique lay doon kon nag ñenn ñi nga xamante ne ni ay animateur la ñuy doon bu seen mbir doxatul rek dañu naan xaaral ñu dem nekk ay chroniqueur commencé attaquer soit nga dal ci kaw opposition bi wala nga dal ci kaw pouvoir bi damaa yaakaar ne nag kii di Kader looloo ko dal ba dugal ko ci chroniqueur waaye du woon mbiram nekk fa mu waroon a nekk wala ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci animateur te loolu nekk seen passion ñu di ci yëg seen bopp bu baax Kader bu bokkoon ci ñooñu yaakaar naa ne du doxalee ni mu doxalee bàyyi animateur bi ñëw ci chroniqueur waaye di nga xamante ne ni nag fii kenn kekk la nen du fi bonde il faut que nga jéem a delluwaat ca la nga nekkoon ndax li nga nekk nii xamoo ko maîtriser woo ko te mënuloo ko kon nag Kader tàllalal ba caaka njaay dellul ca la nga nekkoon te xam ne lii du sa mbir mbokk yi ñu jàll ci beneen élément bi
nuroo Macky Sall waaye da nga nuroo Macky Sall yaakaaruma bu ma waxee da nga nuroo Macky Sall déglu ma rek dafewuma ko bu ma waxee da nga nuroo Macky Sall boo bañee ma xeex ak yow affaire xaj yi mooy lan bu ma waxee da nga nuroo Macky Sall yaakaaruma de boo bañee ma xeex ak yow bu ma waxee da nga nuroo Macky Sall bi tamit comme ni ñu ko waxee mi ngi fépp la presse en souffre en souffre aussi vraiment parce que gis nañu ay maison de presse yoo xam ne si ni jamono ji am na ku ci génne communiqué elle peine à payer les salaires vraiment gis nañu ko ci kër yoo xam ne si ni kenn musu ko xalaat foofu lu ci mel ne GFM muy groupe Futurs Médias gis nañu fi seen mouvement bi nga xamante ni def nañu ko fan yële ba démb c'est média tamit si ñoom aussi démb def nañu grève virtuelle nee nañu man je pensais que ni entre guillemets à part la RT c'était les deux fleurons de la nee nañu ay weer a ngi nii pour ñu jot seen salaire c'est tout un problème donc démb def nañu grève virtuelle la ñu def Abdoulaye Ibrahima Lissa Faye waxoon na ko annoncé woon na fan yële que nii am na ay maison de presse yoo xam ne si nii fayatuñu seen i employés. waaw mais man lu may wër di laaj lan mooy problème bi nag mais te Macky Sall avant son départ il avait réuni tous ces baaloon na fiscalité bi yëpp baaloon na leen problème bi baaloon na leen lépp c'est à coup de ñaata milliards beaucoup de milliards waaw bari na ay ñoom dañu doon gundaar naat ci kaw liggéeykat yi parce que yow tamit on finit dama kan moo doon fay salaire kan moo doon est-ce que c'est pour dernier publicité est-ce que Macky demul yóbbaale kees yi non mais est-ce que mbokk yi élément boobu yaakaar naa ni yéen a ko gisandoo yéen ñëpp muy télé bii nga xamante ni moom moo di TFM ak ITV seeni journal wala seen ay employés ya nga xamante ne ni ñoom ñooy liggéey ak ñoom commencé nañoo indi ay jeexi jaaxa ci seen biir ndaxte ñenn ñi nee nañ jotuñu seen ay salaire ñeneen ñi tamit commencé nañoo ñaxtu ca nekkin wa nga xam ne moom lañ fa nekkee man nag li ma bëgg a laaj mooy naka la fi Macky Sall mën a nekkee 12 ans ñaari télé yooyu ñu bokkoon ci télé yi ëpp doole tey Macky Sall jóge fi matagul weer ñu bëgg a commencé am ay jafe-jafe mbaadu li may xalaat da leen a dal of nag ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo jiite réew mi fi mu toll nii nga xam ne maanaam bu ñuy xool lépp lu jëmoon ci wàllu fiscalité yu demee noonu seen mbir la woon dañ koo mënoon lool damaa yaakaar ni nag daa am fu ñu daan jaar ak ñoom xëy na du samay wax nag waaye journal bi moo wax lu ni mel ba tax na nag ñu di leen laaj lan moo taxoon 12 ans yi yëpp amoo leen woon benn jafe-jafe ci wàllu fay seeni employé ñu teg ci benn weer rek ginnaaw ba ki nga xamante ne ni moo fi nekkoon njiitum réew jugee ngeen bëgg a commencé am ay jafe-jafe weer il faut ngeen leeral ñu lu mel noonu parce que nag journal bi lépp daf fee war a leere xam naa ne su ma jugee ci lii dinaa def samay investigation ak samay conversation di leen wax ne tamit xam naa ne journal bi bari na si ñoo xam ne mu ngi leen di neex bu baax a baax gis naa ni ngeen koy apprécier ñi nga xam ne nag bëgg nañ journal bi continuer comme facette bi yéen ñëpp wax leen ma ko si commentaire yi ñi nga xam ne da ngeen a bëgg beneen façon ngeen wax ñu parce que nag lépp ngi fii quoi am nañ ko macha allah te mën nañ ko am nañ inspiration bi bu leen neexee xoolal dañ fi bàyyi li yëpp génnaat feneen yéen daal yéen a choisir di leen wax ne mbir maa ngi noonu waaye bu leen fàtte di naan Zirima comme ni ma leen koy faral di waxee ndax inspiration bi Zirima daf ñu ci jàppale bu baax a baax a baax kon nag dee leen jënd Zirima di naan Zirima sama gars yi te bu leen fàtte Kader animateur bu mag bi ki nga xam ne mooy Kader animateur bu mag boobu nga xam ne moom moo nekk ci télé boobu nga xam ne moo di Sen TV xam naa ne du ñàkk fan yi comme que léegi man journaliste la il faut que ma commencé di ko invité ci samay télé nag di def ak moom ay chronique parce que nag jamono ji je augmenté maanaam dama dépassé léegi youtubeur yëpp saa dépassé naa leen man léegi journaliste la lépp luy wàllum investigation lépp luy wàllum xibaar lépp luy wàllum loo xamante ne nii moom mooy mbir yi daal comme niñ koy doxalee lépp daal yàlla dogal na ne fi mu toll nii maa ko tey samay loxo nii ànd ceeg youtubeur yi nga xamante ne nii yëpp bëgg nañoo nekk léegi ay journaliste ma fas yéene ubbi benn entreprise boo xamante ne nii dama leen fay former def leen ay journaliste ba ngeen di mën a joxe ay xibaar jara ngeen jëf mbokk yi lii moo nekkoon xibaar yi tey ñu dalal ba Caaka Njaay Diomaye bi ñu gis nii tey mais man je pense j'ai très peur que pour ñu ne Diomaye ëllëg moom mooy le président de la République. lu tax ah non. balaa may dem ci Omar Faye pourquoi. la mémoire de Léopold Sédar Senghor et de nos anciens man je pense que ni vraiment je respecte beaucoup Diomaye. Mais quand même sur le plan international je ne vois pas Diomaye
dem jàkkaarloog Joe Biden. Je ne vois pas Diomaye en face de Macron ni en face de Poutine. Mais Kader, dans une république normale, dans un pays normal, yow doo nekk chroniqueur dans une télévision. Non, je te dis quand tu dis que Diomaye warul tu le vois mal mais complexe boobu foo ko jëlee. Diomaye da nga ko dégg mu argumenté lu baaxul. yow Kader. dans une république normale doo nekk chroniqueur. man sama télé doo fa nekk chroniqueur. parce que yow moi je t'ai jamais vu faire une analyse cohérente. Donc boo taxawee wax naan Diomaye il faut pas personnaliser le débat parce que li ngay def maa la ko dàq. cette personnalisation du débat maa la ko dàq. voilà man su ma amoon sama télé doo fa nekk chroniqueur. jus Rima yéen waa Sénégal entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi jus Rima le tudd muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux lépp di 100% naturel 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg jus Rima 100% naturel gingembre ci gingembre ba am na ananas am na citron ak ndox dong nga cay dem 100% corossol ba moo dàqati 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu bu du taxaw ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem jus de tamarin Rima jus de ditax ba jus de buy ba fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des buy 100% naturel waaye jus Rima bisab ba naanaa lañ ca def ak naturel jus Rima 100% naturel bisab blanc àndandoog ananas lépp naturel jus Rima 100% naturel suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10 wala nga bind ñu mail ñu livrer la en quantité wala nga dugg suñu site www.jusrima.com suñu mail jusrimaNaturel@gmail.com. Yaram Mbacke fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox. waaw fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar di fasug néew kàttan ndax dafa amoon génn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro di jàngoro ak néew kàttan sëñ bi fabug fas jox ko fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la comme mën la biiroon baaroon sa xit mujj boo xaaf jana fa day gàllaaj gu yéeme fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ko daan joxe dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ baara sëñ Sidil Mokhtar nag moo ko daan joxe waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan ndax suñu tuwaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar teex ba waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan donc ci gën képp a koy toj day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko day fasu néew kàttan gu yéeme waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ waaw ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna waaw xaatim bi nag moo fas gi ñooy ànd waaw ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja takk léegi gis léegi ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yi waaw day fas goo xam daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.